salaamaaleykum mbokk internet yi mbokk Sénégal mbokk Goumbala TV tey nag ñu ngi safar yu mag a mag sëñ Mbacke Ndiaye mooy taalibe sëñ Mbacke Madina mooy def benn safar fi nekk nag mooy base bi sa kanam tuuti ñu ngi xaar ñoom Xaadim Kebe ak Sadbu Samb base bi ngeen di gis ni macha allah fii la ñuy defee bis bi incha allah tey kër gi nag moo nekk nii boo ku fi bëgg a ñëw nag mën ngaa laajte restaurant Youssou Ndour foofu la nekkee yaa ànd ak Goumbala TV tey incha allah dara du yomb macha allah kër sëñ Mbacke Ndiaye lañ nekk ni taalibe sëñ Mbacke Madina lañ nekk ni safar gi moo nekk ni nag xam naa si kanam ñu ngi waay dem si waañ bu neexee yàlla léegi mbokk internet yi nga waxee ñu ngi wàccaay di si safar bi tey ñu ngi ni kër sëñ Mbacke Ndiaye taalibe sëñ Mbacke Madina bi mooy waaj safar na safar mu na mooy tey chaque année da koy def nag si li ñu dégg wax nag nee nan lewatal na juróomi nag lewatal na ko macha allah kon nag tey sëñ Mbacke Ndiaye moo nekk ni taalibe sëñ Mbacke Madina bi mooy def safar gi la ñuy waaj na tey incha allah ngeen ànd ak Goumbala TV fii lay xewee kër sëñ Mbacke Ndiaye avec Goumbala TV incha allah lépp dinañ ko suivre bu si yàlla ànd fay noo def ak coono man maay Modou xaritu Mbacke Ndiaye daf ma démb dañoo daje mu may xas na ma dañ mosuñu laa gis parce que bu mu doon su ma doon gis naa la gis si appareil yi wala ma gis la si vidéo yi tey nag maa ngi nii si vidéo yi ne dang waaw Goumbala TV Mbacke Ndiaye mu ngi noonu sama waaju baax la chaque année nag damay ñëw teew mais xam ko damay ñëw dugg rek génnaat moo tax tey nag moom dama bëgg a fësal sama bopp wan ko ne ko maa ngi nii di ko wan ne ko maag waaw mu ngi noonu kon baax na jërë ngeen jëf yàlla na ko fi yàlla yàggal nag te lépp luñ si ut yàlla na ko si yàlla def yàlla nekk yàlla ko feete ay ati at waaw ñu bokk ñun ñëpp waaw jërëjëf Goumbala TV ñu ngi leen di ziar bu baax nag di leen wax ne seen liggéey rafet na ci dëkk bi. man nag Ndeye Fatou Ndiaye laa tudd nekk magu Mbacke Ndiaye ñu bokk day baay man a wóor tey nag bés safar bi moom ku bëgg sëñ Touba rek lay bëgg moom lay noyyee ñun tamit waa kër sëñ Touba lañu ñu bañ ko ba tuddee ko Serigne Mbacke Maguette boobu sëñ Modou Moustapha kon xam nga ne moom bu safaree wàcc na léegi nag tey jii moom xëy na def na ay càkk bu baax macha allah rey na ay lam rey na ay xaram def na ay ginaaram macha allah ay mboqam wisi nañ ko ay jabaram toog nañ ay bàjjanam ñëpp macha allah ñëw nañu kon nag ñuy ñaan bés bi yàlla nañ ko yàgg. mais léegi ñu bëgg laa laaj ndax bés bi nga dalee gis bi am na yokkute ba amul yokkute. ah macha allah at mu jot ci kaw rek kanam lay jëm incha allah rabbi at mu jot heure bu ñëwee lu bees da ciy xawaat loo xam ne amatu woon bu baax. kon tey sëñ Mbacke Ndiaye boo koon conseil loo koy conseil. dama koy conseil lu mu mën ren bu déwénee yàlla na mën bu ko ëpp. ci barke ok merci ñu ngi lay gërëm. léegi nag bala nga maa gërëm dinaa gërëm nii nii may gërëm leen Issa Sène di goro Serigne Mbacke yaa ngi Mati Sène ñii toog yàqul dara ci bés bi ndax ñu nag Mbacke ñoo bokk ndey ak baay ñaari sœur rek la am waaye ñun nekk ñu fi balaa ñuy ñëw dañuy fekk defar nañ ñu lépp ñun dañuy jàpp rek Mati la ñuy jàppale ak mère Issa ak ki nga xamante ne mooy Khady Fall Khady nag dañ koy ñaan yàlla na ko yàlla yokk ba mu xam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko ba coobaay may di ko yóbbu maat amiin waay yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla merci beaucoup. Ndiaye kan dama man la Souleymane Ndaw Ndiaye ñaaw waa rakk sëñ Mbacke waaw safar gi moo ñu indi lépp rek ngir sëñ Touba waaw mbiru sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw waaw te safar gi wax dëgg fa yàlla yaatu na bernde yi bëri na xéewal yi bëri na gars yi wàcce nañ kaamir waaw sëñ Fall ca kaw ca kanam rek waaw ñu koy teew ay déwéni déwén te déwén dàq ren lu mu mën ren yal na ko mën déwén ci darajee Seydina Muhammad. tant rek defoon nañ ko fi daaw ren ñu dal di ko jëli soit defaat ko fi kon yal nañ ko teew ay déwéni déwén yal na ko barke turandoom wàll ci barke suñu Mbacke Madina ñu koy def ati at yàlla yokk xéewal yokk sutura si ñëpp maanaam ñu ngi fi ay mbokkam ak i xaritam ñëpp ngi fi ñuy sant yàlla bu baax a baax Serigne Touba mu tax ñuy def yàlla nañu fayal boppam ci barke suñu Mbacke Madina. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare yéen ñëpp leen jox seen wàccuwaay man la Fatou Kane di soxna si Modou Ndiaye nag sëñ Mbacke Ndiaye nag di suma rakk jëkkër baax macha allah
ku rafet xol yal na ko yàlla fay xolam lii nag mu yàgg koo def ngir jëm Serigne Touba yal na ko Serigne Touba fayal ko li mu bëgg si liggéey Serigne Touba ca kaw ca kanam rek ndax nee ko moom Ndiaye dafa baax macha allah lu baax rek laa xam ci moom mosuma xam si moom dara lu ñaaw ba ma duggee Ndiayeen ba léegi lu baax rek ca kaw ca kanam. waaw dañuy safar kennal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul comme ni ñu koy defee at mu ne suñu tonton suñu xarit suñu mag suñu lépp dëgg yàlla ñu bokk ci ñi koy liggéeyal ci saal ba ñu jël lépp teg ko suñu loxo xam nga li ñu war mooy ñëw boole suñu ñaq ak suñu kàttan jàppale ko ci bés Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul waaw en tout cas ñun ñëpp bég nañ dañ koy def chaque at waaw di ñaan ca kaw ca kanam ci lu baax jaajëf. ñu ngi lay nuyu di la ziar nga jox sa waat tey sëñ Mbacke Ndiaye xay ba sëñ Mbacke Madina mooy safar fii ci Saly ànd sëñ Fall safar moo fi am tey safar safar gi yàgg na am wala. waaw safar gi yàgg na am di mooy suma juumu 10e édition yi di ko def. buñ commencé léegi yokkute wala. waaw gis nañ ci yokkute bu baax a baax a baax a baax gis nañ ci yokkute bu baax njëlbeen ba lañ tàmbale woon ak léegi liñ tàmbale fi ñu toll am na yokkute bu baax a baax macha allah sant yàlla bu baax a baax. léegi ñu wax ñu ànd ak Goumbala TV bi tey waa ñu moo nekk nii soxna ñu ñooy xam lu bagaas yi te léegi xëy na xëy na Mbacke Ndiaye la vraiment tey ñëpp gis nañ ko ndax ñëpp ñëw nañ ñoom ñoo ngi xam dañoo ñëw tey pour màggal suñu safar bii nii nga xam ne yàgg nañ di ko fi def waaw muy suñu benn gannaaw bu fi nekk muy Serigne Mbacke Ndiaye waaw moom amuñu lu dul di ko sant di ko gërëm te tey jii nii sax rek safar bi day gën a yaatu waaw moo tax tey moom ñu woo rek dañ cee wuyu lépp nag ci sëñ bi la lépp ci sëñ bi la waaw sëñ bi moo woote moo tax ñu wuyu si waaw waaye nag ñu ngi woo ñëpp nag na ñëpp teewe tey safar bi na ñëpp teewe safar bi waa Mbour Géej ñëpp waaw café yi ñëpp dañ koy def café tey yi ñëpp café tey dañuy naan café léppay am berne yeeg lépp fii am waaw lépp fii am waaw na ñëpp ñëw incha allah Thank you.
Jangan
ama Jesus ama Jesus ama Jesus ko Serigne Bamba del ni ndax ama Jesus Ndiaye ma ngay jóg moo tax da nga am base nice moo tax da nga am base nice Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tagg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam googu nee na ku mu raw ci la rawee matxun nabi qaada lii maa lam yura chakk lii bu fi daaree ni chakk lii lay yura Serigne Touba nee na tagg gi may tagg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moo ma yóbbuloo maa raw ku ma raw fii ci adduna ak àllaaxira tagg Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laa la rawee mu mel ni tey jii la neex yi ñu doon def yëpp ci mbégteem safar la bokk waaye ci mbégteem liggéeyal Serigne Touba liggéey gi mu liggéeyoon moom Serigne Touba boromam moo ñu may lii ndax jafe woon na si jamono ndax koo xam ne bi muy jóg Serigne Moussa Ka def ne ko bu dul ko nag dem gi nga dem waraf nasaraan yi te kon billahi ñëpp dem niiraan yi kon jafe woon na yéen ba yéeroon xutbu ya ak lamdaan ya taatu nañ ko Bamba ko fa raw gaañ di ngëñ di wéy di tawatul balaaya ci suratul laxwaar la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil loolu yëpp soxla ñu Bambay kaamil kon jogoon na si jamono ju jafe jogoon na fu jóg jafe woon ndax kenn ku ne boobu lu mu taal bakkanam ak njabootam kenn ku nekk la mu taal mooy bakkanam ak jikko mu rawale diineem Sëriñ Tuuba jóg ci jamono ju jafe ñu ne ko jóg gi loo si jublu mu ne xeet li sama xeet xeet li sama xeet képp moo ko taxoon a jóg ñu ne ko bi ngay jóg ndax da nga àndoon ak ay fetal ak ay paaga wala ay jaas mu ne déedéet rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi nee na bi may jóg ñii la ànd mooy téeréb yàlla bi ak yonent yàlla Muhammad ak sahaaba bi ñu ne ko bi nga jógee foo jëm mu ne ngir jóg liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu daj coono yu métti ci Ndar daj coono yu métti ci Dakar daj coono yu métti ci Gabon maa yomba li marmar yëpp wax na ne na bëgg dugg maan ala kaddin bada lii xamlu an ala ridan mu abada Serigne Touba nee na maa ngi leen di yéene xiiwal yi mbégte mi lépp lu ngeen gis nii jafe-jafe yu métti métti moo ko jiitu ndax la waykat ba waxoon ne cëy la mu am cëy la mu daj cëy la mu daj cëy la mu am nga xam ne kon dafa jànkuwante jafe-jafe yu métti moo ko may tiraanga ji moo ko may xiiwal gi moom Serigne Touba boo xoolee bi mu ne dama jóg ngir liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam avant muy yegg ca tukki ma la ne allamani llahu alim wala allamani rahmanu fi sabiyina bi andani qadimu sil madina nee na avant muy yegg ci biir gaal bi ci la yàlla xamal ko ne ko yow yaay kii liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam liggéey boobu nag dafa feeñ ci côté yu nekk dafa feeñ ci li mu wax ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul nee na wér na ni képp ku am xel sama wasila kenn la mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
liggéey boobu doon liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak jege bu mu jegeeloon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo xoolee ci yaa kitaabal fi mu naan yaa rasulal karimi anta imaami sunta fawqi taxti wara kii amaami nee na yow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaay sama njiit yaay ki may fegal ci kaw yaay ki may fegal ci suuf yaay ki may fegal li ne sama kanam ak nekk sama ginnaaw Serigne Touba moomu nag bi mu liggéeyee ba noppi la mu wax ci ñibbisi ba mooy iyaatu jooyi ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niraana yow yàlla na nga def sama ñibbi Sénégal mboolem koo xam ne nit la rek nga jéggal ko waaye am na feneen ne dañoo wóolante man ak moom ci Sen TV yaakaar naa léegi man ñetti at ci émission Grand Plateau Abdoulaye Mbaye ñu wóolante ngir jëm Sëñ Tuubaa rek wóolante boobu nag la doxal ba tey jii daf maa defal surprise damaa seet rek woo ma ne ma maa courage asali fan la mbir mi fekk loolu nag kóll rek moo ko mën kon man maa ngi lay dagaan nga doole ñu ñaan di dagaan ci Cheikhul Khadim bi nga xam ne mooy sama yaakaar rek ëllëg mu doole la yokk xam-xam bi yokk wér bi muccal la te mosal maa ngi lay ñaan mucc ak mos kontaan naa bu baax a baax a baax a baax jërëjëf. képp ku jàpp ni Mbacké Ndiaye bés bii muy def moo ko moom yaa ngi juum man aw ma bés su ma woote woon ngir sama bopp du ma gis kenn damaa woote ngir jëm Cheikhul Khadim ci bésam bii mu waxoon ko dellu séddee nañ ko ci santale yàlla te moom kat bi mu koy wax mu ngi waaj a songoog tubaab bi di waaj a dem. waaye na mu xamee woon ni lay demee loolu la xamee woon lay ñëwee moo tax mu ne woon nañ ko ci sant la yàlla ginnaaw farata yi gisuma ci lu gën a kawe sant Cheikhul Khadim kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax maa ngi sant waa Mati Fitness 1 waa Mati Fitness 2 waa Mati Fitness 3 ñi nga xamante ni bii sama ay employé lañu maa ngi leen ciy gërëm bu baax ñoom ñi nekk ci Mati Fitness maa ngi gërëm tamit sama waa atelier muy entreprise Pro Technique Métal aluminium ak bâtiment maa ngi leen di gërëm su ma ci njëkkee ki ñuy wax Babacar ñu gën ko xam ci Diobaye jeexale ko ci maçon mi gën a tuuti bàyyiwuma kenn maa ngi sant sama ndey bu baax di ñaanal sama baay di gërëm sama sëriñ Ibrahima Mbacké ñaamam mi fi yónni tey doomam di gërëm waa mbootaay kaay baax bi nga xamante ni démb taw bi yépp ci seen kaw la ko tuur ñuy waajal bés bi ci xool li soble yi ci pomme de terre yi ci lu ne ñu nekk ci waañ bi saxaar si lu muy tàng taw bi lu muy bari bu benn amee ñoom la kon nag jotaay yi mel ni bu amee dafay baax xel yi di fàttu di fetteer ñu damay beral nuyoo Adja Issa Sène di sama yaay mooy sama yaay bopp man sama yaay mooy yaay mat yi laaj naa ko waxoon naa ko daaw waxaat naa ko rek Adja Issa mooy sama yaay maa ngi koy beral nuyoo bu baax di beral képp ku fi teew ñoom Ami Thiam Ndiaga ñaaw ñu jógee Ndiaga ñaaw ñëpp maa ngi leen di beral nuyoo ñu jógee Dakar ku jógee ba Lompul ñu gën koo xam ci Kébémer tamit maa ngi koy sant di ko gërëm muy oustaz Abdoulaye Ba mënuma gërëm ñëpp waaye ku ma gërëmul rek nga xam ni sama xol moo set ba ma fàtte xamatuma kan ak kan laa war a gërëm Souleymane Ndiaye maa ngi lay gërëm bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Ngoone ana jëwriñ aja moom nga toog nañ ko jox rek ndax damaa bëgg gars yi xewlu ana jëwriñ bàyyi bu ngoom ñu ngi lay ziar bu baax di la gërëm oustaz Signane ñu ngi lay gërëm boo delloo Grand Plateau nga nuyu ma yaa Seyda ne ko maa ngi koy ziar nam naa ko ak oustaz Mbaye maa ngi koy ziar bu baax yéen na naroon a àndal wallaay waaw dañoo war nañ ci gis Xaadim Kebe wallaay ndeysaan waaye coono gi laay bañ te yéen da ngeen nekk ci télé te télé ku fa nekk moom sa bopp jëwriñ bismillah waaye ñu koy jóg lu baax
soxna Marema